sëriñ bi ni xam-xam nag ñaar la benn mënu ci ñàkk ay benn xam-xam bi xam-xamu zaahir lañ koy tudde bi jës xam-xamu baatin lañ koy tudde bu baax day leer ci biir bayt yi muy bëgg a wax ni Masaalikul Jinaan muy al ilmu inda al ulama yanqasim li zaahirin wa baatinin sirran ko tam xam-xam borom xam-xam yi ñu ko séddale dafa séddale ko ñaari cër muy xam-xamu zaahir ak xam-xamu baatin mu ni fa awalun bismi tafaquhin du'i wa saani anhum bi tasawufin wa'i mu ni bu njëkk bi te mooy xam-xamu zaahir bi moom la ñuy tudde fiq bu ñaareel bi moom la ñuy tuddee xam-xamu tasawuf daa ci teg na ne summa taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu qadin jala waaye nag nit ku ne nag boo jógee li nga war a jiital ci tarte bi toftale gi mooy xam-xamu fiq xam ni ngay jaamoo yàlla xam ni ngay laabee xam ni ngay jullee xam ni ngay woore xam ni ngay nattee asaka xam ni ngay aji màkka yooyu nga xam ne mooy ponk yi fonde diine nit ki def buy jàng ne ko jëkk a xam ba noppi lu muy jàll fu mu jëmaan mu faa jëm waaye xam-xam boobu moom la ñu war a jiital loolu tax ma ne summa taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu xadin jala daal ni fa man ilaa ixlaal la walin tama halaka fi dunia bi xukmil ulama képp koo xam ni bu njëkk bii sàggani na ko yàq na ko muy fiq dana al ko fii ci àdduna ci àtte borom xam-xam yi ndax fiq boo jullee wut am na lu ci war boo nanguwutu war am na lu ci war boo nanguwutu joxe asaka am na lu ci war ak moom ca saasa la ñuy seet la ca war ñu teg la ko nga teg ci bët fii daal ni waaye nag bu ma yekkoon bis saani zal ixlaal yi koo xam ne bu ñaareel bi la yàq muy tasawuf moom sunu maanaam zaahir ak baatin moom leer na wasaro zaahiral ismi wa baatina wala suñu borom wax na ngeen bàyyi li feeñ ci bàkkaar ak la ca nëbbu li feeñ ci bàkkaar moom la fiq di lijjanti la nëbbu ci bàkkaar yi moom la tasawuf di lijjanti kooku boo ko bàyyee mbirum sa diggante sa borom la waaye loolu tax ma ne wa man yakun bi saani zal ixlaali yahlik gadan bi hukmi sil jalaali koo xam ne bu ñaareel bii muy tasawuf moom la sàggane yàq ko nga xam ne def na kaw gi rafet na lool mi ngi julli mi ngi woor mi ngi nata asaka mi ngi jàng alxuraan ci kaw ñëpp di ko dégg waaye biir ba rëy la feese iñaan la feese njëstal la feese ak naafiq la feese yéem boppam la feese xeeb nit ñi la feese kooku ëllëg lay alko ndax fii amuñu ab atem waaye fekk li muy doon liggéey lépp dara baaxu ci moo tax mu ni koo xam ne bu ñaareel bi la sàggane kooku ëllëg lay alko moo tax mu ni waman tafaqaha bila tasawufi wa zu tafassuqin sarihin faarif koo xam ne dafa fiqu te tasawufu wut te mooy xam-xamu zaahir bi nga jàpp ko di ko jëfi kaw ji te biir bi di kut ab kàccoor la wa man yakun bi aksi daa fa innahu ila tazanduqin amalu shano koo xam nag safaan bi la jël te mooy moom julliwut wóor waaye nag mi ngi jekk ba guddi mi ngi naafila mi ngi wérd mi ngi ñaan mi ngi concentré wu di bàyyi xel yàlla waaye jaarewu ko ci ligne bii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd kooku ab naafiq zindiq mooy koo xam li muy feeñal ci kaw bokk li muy nëbb ci biir naafiq lañ koy jàppe ba tey kooku dafay alko ëllëg loolu mooy wa man yakun bi aksi daa fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nuhu daal di nag wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa allati xuqa lahu an yuttaba ki boole nag fiq ak tasawuf nag mooy ki yayoo ñu topp ko daal di nag atte bi imam Malik moo ko génne yal na suñu borom dolli ay ngërëmam dolli ko yërmande ma yër ci benn fatawa yi Ibn Taymiya muy tafsir suratul Fatiha di wax ne ci laa gisee mu wax ne al-Hasanul Basri wax na ne sunu borom dafa wàccee téeméeri téere ak ñeent téeméeri téere yëpp xam-xam ba ci nekkoon dajal na ko ci ñeent téere yu mujj yi muy Tawreet ak Linjiil ak Sabuur ak Furqaan waaye xam-xam mu ñetti téere yooyu mu jëkk a tudd yëpp dajal na ko ci bu mujj bi muy Furqaan xam-xamu Furqaan bépp mu dajale ko ci al mufassal xam-xam mufassal bépp mu dajale ko ci al Fatiha xam-xam Fatiha bépp mu dajale ko ci ñaari baat yi mooy yan mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin mu wax ni xam-xam ñaari baat yi dajale na xam-xamu ñi jëkkoon ak ñi mujjoon Ibn Taymiyya bi mu leeral mu wax ni xam-xamu iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin moom la ñuy tuddee sharia ak xaqiqa ci maanaam fiqh ak tasawuf daal di wax ni waaye bu njëkk bi fiqh bi képp koo xam ne bàyyi na ko dafa wax ni koo xam ne dafa bàyyi ibaada sukkandiku rek ci istihaana kooku la budda an yakuna maxluuban mënta ñàkk ñu not ko benn nag noonu bu zaahir not ko mbaa noonu bu baatin not ko waaye ibaada kese muy jaamu yàlla kese gu àndoog istihaana àndoog dimbandi ko yàlla ku ko def des na not moo xam sa notu noonu zaahir moo lay not wala sa noonu baatin mun nag koo xam dafa dem ci istihaana bi képp dimbali ko yàlla di ko dimbali ko waaye nag jaamu yàlla gi ñuy rëddi jaaru ca kooku ba tey moom
na xam ni mën naa dem nag ba am ay kasu ne na mën naa dem bañ tàggatal ko jaww ji mën naa dem ba lépp lu mu bëgg am ko ci àdduna waaye taxul mu garanté ndax la tagantewul mooy jaarul ci ligne bii ñu rëdd yent bi rëdd la kooku mu war ci jaar te ligne boobu képp ci leen di mën a jaar am ak taxeeg ëllëg loolu kon dafa dëppoo lool ak lii ñu doon jàng ci bayit yi sëriñ bi di wax ci njëlbeenu Masaalikul Jinaan sëriñ bi di wax nag ne xam-xam nag yépp bokkuñ am na xam-xam bopp mën naa lor boroom xam-xam ba loolu mooy walaysa kullul ilmi nafan saxtiwa du jàggee na xam-xam yépp am njëriñ walaysa kullul ulama fi istiwa du jàggee na boroom xam-xam yépp it ñoo yem ndax fa fil ulama maa yuqassil xalba wa yujibul kibra wa yunsir rabba am na ci xam-xam yi xam-xam boo xam ne wool ab xol di waral ak rëy di fàtteloo nit ki yàlla ndax xam-xam bi saa bu ko nit ki jëfewut ba mu dugg ci ay cëram ñu yar ko mu am sayxul murabbi bu ko yar ko ci yoonu yàlla yar ko ci taxi yi ñu ko doon jàngal mu woon ko ni ñu koy jëfe mu am ko ragal yàlla mu doon xutba mu nekk ci kanam mu di koy jës ak rëy la koy andil ak rëy mën na caa doxe xeeb ku ne ci àdduna ba xeeb ñoo xam ne sax duñu ay moroomam waaye fal ñu baree bari ñoo xam ne duñu ay moroomam loolu boobaa alkande lay andi loo tax mu ne wa hakaza fil ulamaai qawmu jazaohum gadan rada walahum naka noonu am na ci borom xam-xam ñoo xam te sinu pay ëllëg du dara lu weesu alkande akuk yeddeel ci biir buntu boobu muy teqantal xam-xam yooyu yi nag di ko teqantal benn par benn daal di wax ne qultu fa laysa yanfau l abda ulum yarumuha li xubbi mathin laa yarim mu ni nit ki ay xam-xam du ko jariñ yoo xam ni daf koy sàkku ngir bëgg aw tagg woomutu bi mu koy daa ci teg ne wala la si yutlabu li taxayuli bihi li sarfi kulli qalbin faaqili xam-xam ba ngay sàkku yit ngir soppee ko xoli nit ñi ak nu mën a dem rek moo xam xam-xamu diine la moo xam xam-xamu adduna la moo xam xam-xamu njabar bu fekkee da nga ko sàkku ngir soppi xel nit ñi képp dara yàlla tax ko jóg xam-xam boobu ba tey amul benn njëriñ wala la si yatlubuhu al insaanu li ajli an yaabudahu al aqraan xam-xam bi nga xam ne daf koy sàkku ngir bëgg ay moroom di ko jaamu it xam-xam boobu amul benn njëriñ bi mu demee ba ci mujj gën la wax ne bal naafiu li ilmi alladi qad allama fatan uyuba nafsihi fa alima xam-xam bi am njëriñ daal mooy xam-xam bi nga xam ne jàngal na nit ki ay bi boppam mu xam ko ba tax mu yóbbu ko ci mën a muñ yóbbu ko ci tabe yóbbu ko ci dadu àddina yóbbu ko ci sàmmante yóbbu ko ci matale ko lëre daa ciy teg ni xam-xam mooy bi la fàggul ak ragal yàlla fa l ilmu ma aksaba xashyatan alim fa man xalaa minha fa jaahilun mulim xam-xam mooy bi la fàggul ak ragal yàlla waaye ragal yàlla googu di ku ci wéet lu mu mën a dajale ci ay xam-xam lu mu bari ab jaahil la ay riwaayaat rek la dajale daal ni fa l ilmu laa bi kasrati riwaaya ndax xam-xam nekkul rek ci nett li yu bari lu ne nga xam ci dara nett li de loolu du xam-xam ne na bal innahu nuurun ma addraay damay wax ni leer xam-xam lu wax ci bari la cay xam-xam mooy li la mën a teggiloo sa tànk foo ko tegoon te wuru faa tegu mbaa mu teg loola ko fa nga ko war a teg mooy bépp xam wax ji lu mu bari la cay jëriñ la cay xam-xam lañ cay jàpp xam-xam mooy li la def loolu baax mbaa mu bàyyi loola lu bon